asalaamaaleykum wa rahmatullah Cheikh Diawara ñu ngi lay nuyu bu baax di rafetlu waxtaan bi mais Cheikh Diawara est-ce que yow li ngay waxee nii bon su fi anke ñoom jógewuñu ci kii ci chia yi parce que li ngay wax dafa xaw a nuroo de waaw li lu doy waar la parce que ñoom bëgg naa nga leeral ma ci daal est-ce que su fi anke jógewul ci chia. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Diagne maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar waaw soo xoolee benn la gis nga am pourtant am na benn audio bu may wax loolu gis nga tasawuf ak tashayyum benn lañu rek ñoo bokk si lépp presque gis nga temps moo fiwul sinon dinañ leen indi gis nga maratibu yi nga xam ne ñoom am nañ si maratibu diin da ngay gis ne xatimul awliya wala xaatimul awliya moo gën a kawe si bokk na di gën a kawe si tasawuf xaatimatul awliya mais soo demee si ñee tamit da ngay fekk foofu xawma naibul imam comme ñoom duñu kii imam comme seen imam moom muntadar kii ni isna asara la mais am nañ beneen boo xam ne mooy doon naibul imam moom mooy tolloo xaatimatul awliya si tasawuf waaw ñoom ñëpp am nañ genre tartib yooyu noonu moo xam ne muridi la xaw ma nujaba naqba ay yu bare quoi soo demee si ñee tamit da ngay fekkee si ñoom genre yooyu tartib yooyu la ñu am rek donc mu ngi noonu rek benn la rek ñoo bokk si adilla yëpp waaw ñoom ñëpp si ali bayt la ñu kii nii wallahu almustaan moo daane da ngay gis kibaaru mutasawifun ñëpp dañuy fexe pour ñu askanoo seen bopp si yonent bi alayhi salaatu wasalaam même su fekkee ne du dëgg loolu dafa bare si ñoom wallahu almustaan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إلهي كم دعوتني فحالت دون الإجابة الذنوب وكم قربتني فأبعدتني البوائق والعيوب قد أحاطت بي الأعداء واحتوشتني الأهواء فأسألك متوسلا إليك بنور وجهك الكريم وجاه نبيك العظيم أن تخلصني من نكال وبال الجفوة وإغواء نزوات الشهوة موهلا لدخول الحضرة وخليقا باللطف والنظرة فتصبح روحي في رياض الأنس وتتنعم في زلال حظائر القدس كشف عنها الغطاء ووضح عنها الستار ورفع عنها الحجاب وأزيل عنها الغفار متحفة بكل وارد محقق ومؤيدة بكل إلهام موفق ومكرمة بكل كشف بشاهد الشرع مصدق سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki alxaq saabit maa ngi leen di ziyaare bu baax kenn ku nekk ci turam ak jëmmam di jéggalu ci gëj a déggante bi waaw xam naa di ñëwaat tey ci def lu ñuy tuddee wa xussila ma fi sudur ci benn mbir mu ñu jot démb wala ay audio yu ñu dégg démb mu jugee ci ay mbokk yoo xamante ne dañoo jàppee seen bopp ne sunna la ñuy dund waaye balaa ñuy commencé di jéggalu mbokk yi tey ci ñaar ba ñetti mbir bu njëkk bi di leen jéggalu ci ne duma mën a bés audioom yi comme ni ma ko daan defee li ko waral nag mooy benn téléphone laa yori tey te dafa xaw a sant Cissé moo tax sama beneen kii bi dafa yàqu ñaareel bi bu fekkee wax ji dina yéex dina am intercal ngeen jéggal ma ko sama connexion bi dafa xaw a sant Cissé moom itamit ala kulli xaal dugal naa audio yi nga xamante ne moom la wax kooku nag mooy Daawda Jaawara muy tuddee boppam Abu Safiya xaw ma Abu Samba Surabali nee nañ doctorat lay def mu ngi ci Arabie Saoudite waaye li yéeme ci mbir mi mooy déggul arab déggul olof te nee na doctorat lay def créé nañ seen benn groupe tuddee ko alaku ak sonn lu nekk ñi ngi ko fa yàq jaamu yàlla yi ci lu bon façon wax ju ñaaw ju nekk ña ngi koy teg ci seen derrière ñi jëloon nag semaine bi yëpp ñi nga xamante ne mooy assaada suufiyal kiram teg leen ci table bi comme ni nga xamee ne noonu la ay bukki di tegee ay médd
ci seen kanam sëgg ci seen kaw lu nekk ñi wax ko fàtte ne yàlla ak yonentam xaraamal nañ lekk sa moromi jullit ayuhibbu ahadukum an yaakula laxma axihi maytan fa karihtumuhu alxuraan la ñoom nag seen dund yépp liñ ko def rek mooy tuumaal seeni moromi jullit génnee seeni moromi jullit ci milla bi jéem a réeral seen moromi jullit ne jubuñu nekkuñu ci yoon di sang seen bopp nag te loolu moo ci gën a yéeme te yàlla aaye woon ñu ko ci alxuraan fala tuzakku anfusakum bokk na ci lii wane texe adik jullit chaque jour muy gis ne moom ku baax la chaque jour muy gis ne moom moo nekk ci yoon Abu Yazid al-Bastami la yaakaar naa bu ma juumul dafa daan wax ne maadaama doomi aadama bi yaa ngi gis ne am nga kenn koo gën ci mbindeefu yàlla yi rek fa anta mutakabbir yow aji rëy rëylu nga maanaam dangaa war a jàpp ne mboolem lu yàlla bind moo la gën yow dangaa war a jàpp ne yaa gën a xeebu yaa gën a doyadi ci jaamu yàlla yaa gën a bëri ay bàkkaar yaa gën a lëndëm ay mbir Baye Niass radiyallahu anhu dafay wax ne bi sawmi wa hajji lam asiq fal wasaiqu bi fadlil karimin yawma tubla al haqaiq sama julli yu bëri yeeg sama or yu bëri yeeg sama aj màkka yu bëri yi sukkandikuwuma ci li ma sukkandiku ak li may yaakaar mooy yërmandeeg yàlla yawma tubla sarairu fama lahu min quwatin wala nasir yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci xadis ne amul kenn ci yéen koo xamante ne nii ay jëfam dinañ ko dugal aljanna lu dul yàlla muur ko ak yërmandeem kon jaamu yàlla bi jullit bi noonu la war di doxee saa yu nekk jikko yooyu la war di làmboo saa yu nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ñu ne jamono dina ñëw nit dina xëy nekk di jullit balaa ngoon mu nekk yéefér yàlla nañ ci yàlla musal kon jullit bi warta sol comme li Cheikhu Tidiane di wax lubsul amni min makrillah xaw ma nan la ko waxatee maanaam sol mbubbam wóolu makrullahi jàpp ne yow moom tu es sauvé yow dugg nga ci maanaam yéeg nga ci safinatu nuuhin ba pare loolu jullit bi waru cee nekk chaque jour dafa war a nekk baynal xawfi wa raja loolu nag moom la yàlla sellalee xolu ay jaam ci saxaabatul kiram ridwanullahi alayhim ñi àndoon ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne dañoo jàppoon àdduna bi ne matul janaaxa bauda matul laafu yoo seen lépp yàlla lañ ko joxoon ku mel ni Seydina Omar ibn al-Khattab xadiisam ci Buxaari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kenn ci yéen du gëm yàlla fekk gënalu ma ko ndeyam ak baayam ak lépp lu mu am Seydina Omar ne ko yaa ma gënal sama ndey yaa ma gënal sama baay yaa ma gënal lépp ba mu des sama bakk sama bopp yonent bi ne ko maa ngi gën ci ki ma yónni kenn ci yéen du gëm fekk gënalu ma ko boppam Seydina Omar ne ko maa ngi gën ci ki la yónni yaa ma gënal sama bopp ñooñu foofu lañ tolloon Seydina Abubakar as-Siddiq joxe lépp lum am ci yoonu yàlla ba deseetul 15 dundam ak léppam jox na ko yàlla inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin te loolu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam lañ ko royee Seydina Ousmane ñëpp xam nañ ko Seydina Ali ibn Abi Talib noonu am ñoo xamante ne nag ñoom ay munaafiquun lañ woon ñoom naafiq yooyu nga xamante ne ñoom la leen indi woon ci yonentu bi in utu minha radaw wa in lam yu'taw minha idha hum yasxatuun bu leen yonentu bi joxee alal ñu kontaan bu leen yonentu bi joxul ñi mer ñooñu alalu àdduna moo leen intéressé woon waaye du yàlla du yonentu bi ñooñu nag dañoo am ay sët ñoo xamante ne ñoom ñoo leen donn seen sët yooyu bokk na ci wahabiste yi tey taxaw di woote sunna ñee tamit dañoo am ay topp ñoo xamante ne ñoom ñoo leen donn seen topp yooyu mooy assaada suufiya nit bañ ko ak mu bëgg ko ñan ñooy assaada suufiya mooy ñi nga xamante ne nii seen première noon mooy seen nafsu seen première noon mooy seen bopp maanaam li yàlla di wax fa tuubu ila baarikum faqtulu anfusakum zalikum xayrun lakum inda baarikum ñoom dañuy jéem a góorgóorlu bépp bomb bu ñu am wala bépp pistolet bu ñu am wala bépp paaka bu ñu am seen nafsu lañ koy jam seen nafsu la ñuy xeexal pour mu mën a dañ ci gis dara lu dul yàlla pour mu mën a dañ ci bëgg dara lu dul yàlla pour mu mën a dañ ci xemem dara lu dul yàlla
xatman nag ñooñu noonu ñi nga xamante ne ñoom ay ubbaadu dunya lañ duñ mës a d'accord ak ñoom duñ leen mës a bëgg. diine lislaam yàlla daf koo xaaj ñetti xaaj ci xadiisu jibril dafa ñëw laaj yonentu bi alayhi salaatu wassalaam ne ko wax ma lan mooy lislaam mu ne ko mooy nga wax baatu seede yi taxawal julli taxawal or aj màkk génnee azaka boo ko mënee mu ne ko wax nga dëgg loolu mooy lislaam juróomi ponk yooyu. wax ma lan mooy imaan mu ne ko mooy nga gëm nangam gëm nangam gëm nangam mu ne ko wax ma lan mooy ihsaan mu ne ko mooy nga jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis. xam nga boroom xam-xam yi yaakaar naa ko mel ni Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu junj na ko ci Masaalik ñetti xaaj yooyu noonu nga xamante ne mooy diine gis al këllul mutakaamil boobu benn bu ci manqué diine du am. léegi ñu ne l'islam bee nga xamante ne moom mooy juróomi xaaj l'islam boobu mooy wàllu fiq yeeg wàllu xadiis yeeg wàllu zahir bi. iman bële nga xamante ne moom moo ci topp moom mooy wàllu tawxiid ak wàllu aqida ak wàllu pas-pas. ihsaan bi nga xamante ne moom moo mujj nag moom mooy jëfee ñaari yële maanaam ñaari yële nga théoriser woon nga pratiquer leen. kon ñu déggee ci ne diine l'islam théorie la war a doon ak pratique. théorie bi mooy dañ lay jàngal ne la nii ngay jàppoo bu jàpp bi yàqoo nii nga koy jàngee nii ngay jullee bu julli gi yàqoo nii nga koy jàngee. théorie bi mooy dañ lay jàngal ne nii nga war a fasee yàlla nii nga war a fasee malaayka yi nii nga war a fasee nangam ci sa xol waaye pratique bi nag mooy lan mooy pratique bi. léegi bu fekkee ne am nañ ulamaul fiqh am ulamaul tawxid comme xatman danañ am ulamaul tazkiya ñi nga xamante ne ñoom tazkiyatu nafsi moom mooy doon seen liggéey. foofu la tasawuf jógee foofu la mutasawifa yi génnee. bàyyil tur bi tuddee ko nu la neex bu la neexee tuddee ko armée américaine bu la neexee tuddee ko armée mexicaine bu la neexee tuddee ko lu la neex tuddee ko équipe nationale waaye jëf ji ñuy jëf ci biir. xam nga tey jii boo jëlee équipe nationale de football nag leen a yóbbu ci terrain wu basket mais bokkul jëf ji la ñuy xool ak noo mën a tuddee équipe bi. naka noonu itam mutasawifa chaque jour nga dégg tasawuf mais xoolal jëf ji an taabudallaha ka annaka taraahu jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis. foofu du ne ay fiq ak ay waman naqasa wa zaada sajada nangam wala nangam boo fàttee lu maaw ci jàpp loolu du la fa yeggale de. li la fay yeggale mooy nga topp yàlla min xaysu yarda laa min xaysu tarda. topp yàlla min xaysu yarda laa min xaysu tarda nag comme ni ko Sidna Cheikh waxee ak ni ko boroom xam-xam yi waxee dafay génn ci ngay toog di jël say moromi jullit naan ñoom dañoo réer. dafay génn ci ngay toog di jël say moromi jullit naan jubuñu dañoo nangam yow kenn yaa jub. yaakaar naa al imaamu Zaruq la dafa wax ne gis na lu ëpp 2 junney taarifaat ci tasawuf waaye yépp boo leen synchroniser daf lay delloo ci xusnu tawajjuhi ila allah wala sidqu tawajjuhi ila allah. sellal jublu gi ngay jublu yàlla ak sellal sa jaamu yàlla loolu moom mooy tasawuf bi maana al kalima. alors am na ñoo xamante ne ni bi lislaam sosoo yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam indi lim indi yàlla wax ko ne ko wa yuallimuhumul kitaaba wal xikmata wa yuzakkihim. kon yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ñetti mission yooyu la ko yàlla yónnee wa yuallimuhumul kitaaba wal xikmata wa yuzakkihim. boo ko bëggee taawil di nga wax ne wa yuallimuhumul kitaaba mooy xam-xamu zahir beeg fiq yeeg nangam. wal xikmata boo ko bëggee taawil laa wax wal xikmata mooy xam-xamu tawxiid yeeg yu mel noonu ak aqaayid yi wa yuzakkihim mooy tazkiyatu nafsi. maanaam xadis bële xadisu jibril boobu al imaanu al islaamu al imaanu al ihsaanu wa yuallimuhumul kitaaba wal xikmata wa yuzakkihim moom mooy taxaw ak moom benn bu nekk ak martabaam. xam naa nag li may wax ni doxu ibaadu yi duñ ko dégg parce que ñoom seen xel yi amut essence buñ ko mën a déggee ay ngoon ñoo ci nekk. alors ñii dem ci wàllu naxwu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu waxee nangam bi nii lañ koy li arabe lii mooy faa'il bi lii mooy maf'ul bi lii mooy maf'ulun bihi bi lii mooy nangam. ñii dem ci wàllu taarix yonent bi kañ la wax nangam at sangam la an nangam la diw ak diw ko fekkee
ñii dem ci wàllu xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu waxee nangam nii la ñuy def ba xam ne wér na nii mooy sanad bi nii mooy nangam. ñii dem ci wàllu fiq yonent bi bu waxee nangam nangam la ci jublu comme xadis bi mu waxoon ne bu kenn ci yéen julli tàkkusaan lu dul ci banu Qurayza ñii julli ci yoon bi ñii dem ba yegg fiq foofu la génnee ci wuute yi kii déggee nii kii déggee nii mais bu yooyu yëpp dajee ba pare nag ana tazkiyatu nafsi bi nga xamante ne moom mooy lubbu jëf jooju noonu maanaam moom mooy fondement bi téye loolu noonu yëpp mooy ñooñu nga xamante ne ñoom dañoo dawoon dem beru bàyyi lépp luy àdduna topp yàlla waxuma ne ñee tamit topp ñu woon yàlla de waaye kenn ku nekk ak li ko yàlla jagleel ñun ñëpp université lañ nekk waaye kii spécialisation ingénierie la kii médecine la kii informatique la kii littérature la loolu mooy diine l'islam léegi man mi nga xamante ne man ci xadis laa nekkoon di gëstu sanad beeg nangam bu ma ñëwee bëgg a wax ne yow mi nekk ci fiq yow juboo wala yow daif nga wala yow dangaa dëng nangam damaa tooñ damaa dugg ci lu dul sama domaine waaye yow mi nga xamante ne ci naxwoog sarfu ak luxa nga nekk boo bëggee dem ci ki nga xamante ne tasawuf lay dund ak tazkiyatu nafsi nga naan ko jubut nekkut ci yoon nangam dangaa tooñ loolu la ibaadu yi di def maanaam ñoom seeni sëriñ dañoo tuddee seen bopp asxaabul xadis ñoom il se donne l'autorisation dugg fu nekk tadif ku leen neex loo indi ñu ne la amut sanad bi munqati la maanaam ñoom daal ñoom ñooy ay doomi yàlla abnaullahi wa ahibbaahu fil ardi lii dafay jeex par la force doole mbaam mu neex leen mu naqadi leen danañ ci ñëw benn par benn waaye ngeen jéggal ma balaa may tàng rek dafa am lu may teg pour nit ñi comprendre fan laa bëgg a jëm léegi pour ma gàttal muqaddimaat yi Jaawara jël na tasawuf lim wax yëpp boo ko dajalee ci semaine bi mooy ne tasawuf daal maanaam maanaaw lim wax ak lim bëgg a wax mooy ne tasawuf daal toq deret la bu toq ci kaasu soowu lislaam dañ kaa war a sempi sànni maanaam tasawuf moom bokkut ak lislaam dara léegi buñ dindee turu tasawuf nag ñi tuddee ko salafiya maanaam buñ échangé woon tur yi léegi ndax dañuy wax ne salafiya boobu bokkut ci lislaam wala dañuy xool jëf ji nga xamante ne moom la ñuy jëf gis nga ni Seydina Ali tuddee jullit Seydina Abubakar tuddee ko jullit Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul tamit noonu la tuddee woon jullit waaye seeni jëf moom moo leen tàqale ba mujj gi ñu joxoñ kii ne naafeq la joxoñ ñii ne ay mu'minuuna lañ naka noonu itam bu ma tuddee suufi yow nga tudd salafi man may jëf lu baax di jëf lu dëppog alquran ak sunna jàngaleeg yonent bi yow nga nekk ci sa sàmba surabale ak lu la neex ba pare ñëw naan man sama tur bi amul parce que isnaad bi munqati la parce que nangam jokkowul mais dañ lay reytaan parce que dañuy xam ne comme ni ko sëñ Malick Mbaye boole di waxee boo demee dalal xel ñu téye la am nga fa place léegi bokk na ci lor yi nga xamante ne l'islam mu ngi koy dund yu aani min hal islam ci jamono ji mooy salafiya yi ñëw tey jàppee seen bopp ay gendarme yàlla ci kaw suuf amul dara lu ñuy def lu dul delloo jullit ñi ginnaaw maanaam chaque jour au lieu que ñu xalaat ay masail yoo xamante ne l'islam dina ci mën a am taqaddum déedéet dañuy xool 1,5 milliard bi ñu am ci jullit ñi naka la ñuy def ba génnee 900 millions yi ci l'islam ne bokkuñu ci l'islam naka la ñuy def ba génnee 1,3 milliard yi ne bokkuñu ci l'islam bu ko defee benn 100 millions jullit ñoom ñooy am ci kaw suuf parce que salafiste yi nekk ci àdduna bi feesuñu pick-up ñi ëpp ci julliti àdduna bi boo ne ñooñu bokkuñu ci l'islam mais da ngaa bëgg a wax ne l'islam jeex na te loolu moo nekkoon aqida seeni maam muy munafiquuna yi nekkoon Madina wa iza laqu allazina amanu qaalu amanna wa iza xalaw ila shayatinihim qaalu inna maakum innama nahnu mustahzi'un yéen ay agent wu yahud yi ngeen ak nasaraan yi ak CIA ak Mossad li ngeen bëgg mooy chaque jour naka la yonentu bi sallallahu alayhi wasallam di ñàkkee ay candidat moo tax da ngeen di jël ñi nga xamante ne ñoo adhéré ci yonentu bi sallallahu alayhi wasallam ngeen di leen génnee naan ñoom bokkuñu ci parti bi mais tuuti ngeen ci nag génnee leen seen bopp moo gën a yomb da ngeen di génnee seen bopp parce que yéen xam ngeen ne mënu leen na fal président léegi bu ngeen mënta fal président ñi nga xamante ne ñoom ñoo mën a fal président ci parti bi ngeen di leen génne ci parti bi di leen bëgg a retirer seen carte membre come on now
je parle de manière parabolique, je pense que seen dof dina leen may ngeen comprendre li may wax. léegi comme nee naa leen ne Alxasan déggwul lenn si Ali ibn Abi Talib mais su ñëwee si sanadu bi si boppam dañuy fekkee foofu noonu Daawudu Taayi soo demee si siyaru alamu nubala li Dahabi nee na qiila inna Daawuda sahiba habiban al-ajamiya wa laysa yasih nee na dañuy wax ne Daawud ànd na ak Habibul Ajami boobu noonu moom jëlee na xam-xam si Alxasan kon mais diggante Habib ak Daawuda hada munqati parce que nee na wérul gisante wuñu sa aslan nee na wala alimna Daawuda saafara ila al Basra Habibul Ajami Basra la nekk nee na xamuñu fenn ne moom dem na Basra wala qadima Habibul Kufa Habibul Ajami si boppam jógewulu Kufa ñëw Basra kon li ñuy wax ne Junayd dafa jëlee sarri jëlee ko Maaruful Kurxi kooku jëlee ko Daawuda loolu wérul donc da lay wone ne sanadu bi toujours sanadu munqati la léegi Maaruful Kurxi moom nee nañ jëlee na si Daawud Zahabi nee na wérul mu ne wa zakara Sulami gis nga Sulami bi nga xam ne mooy Abdurahman Sulami bi nga xam ne démb wax nañu leen ay mbiram moom bokk nañu njëkk taalifal si suufiyankey muy indi mbir yu bare wérul genre Sulami yooyu noonu ñoo créé sanadu yi nii moo daa ne Zahabi nee na wa zakara Sulami annahu sahiba Daawud at-Taa'i wa lam yasih nee na Sulami nee na Daawudu Taa'i kii na ak Maarufu Kurxi nee na mais loolu wérul kon da ngay gis ne sanadu bi wérul sa aslam diggante Ali ibn Abi Talib ak Hasan al-Basri munqati diggante Daawudu Taa'i ak Habibul Ajami munqati mais diggante Maaruful Kurxi si boppam ak Daawudu Taa'i munqati kon nga gis ne wérul ñoom mu kii ni lépp lu ñuy wax ni loolu mooy silsila bi wérul dara kon loolu moo lay wane su fekkee ne aslu bi wérul kon lépp lu ñu si binaa u du wér kon képp ku la ne mutasawifa suñu silsila bi Ali ibn Abi Talib la bàyyi ko ne ko li nga wax amul fen parce que benn sanadu bi ngeen am pour dem si Ali ibn Abi Talib wérul mais Ali ibn Abi Talib si boppam dafa weddi ne ñooñu amuñu lenn loo xam ne lu leen yàlla wala yonent ci yàlla jégalil moo xam ne moom la wala kenn si ahlu bayti la kon loolu moo lay firinde ne tasawuf dafa mabbu min asli wallahu taala alam wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad. alors maa ngi jégalu bu baax a baax nag ci man léeg-léeg bu may wax muqaddimaat yi dina gudd ma dugg vif au sujet ci li Jaawara wax Jaawara nee na chia ak tasawuf benn lañu maanaam chia dañoo gëm nangam tasawuf dañoo gëm nangam kon boo boolantee loolu ñoom ñaar benn la ñoo bokk fu ñu jóge man nag ma di wax ne yaa laha min saadati muddat bi ma wax jii mu wax nii man gis naa ko ci téere ay sëriñam dégg naa sëñ Moustapha Sylla di wax ne ibaadu yi du ñuy wax lu bees ñoom maanaam ibaadu buy wax lu bees amul lu ay sëriñam waxoon rek la ñuy répété parce que dara lañ xamul li mu wax nii gis naa ko ci téere sëriñam muy benn base ci téereem bi tudd i'saaru tawxid yu xaftimu wasana suufiya dinaa dugal page bi ci page 35 benn base di wax ne baab la def tuddee ko al alaqa bayna suufiya wa chia alaqa bi dox diggante suufiya ak chia maanaam rapport bi leen lié
muy wax ne inna silata suufiya bi tashayuci shay'un muakkad fa marjicuhum daiman min alsahabati huwa ali ibn abi talib aw alxasan ibn ali allazi huwa awalu alaqtaabi indahum mu ne relation diggante suufiya ak chia mbir la moo xamante ne nii moo gën a leer maanaam mbir mu am la shay'un muakkad moo gën a leer jant midi ndax lan ndax delluwaayu suufiyanke yi benn base mooy wax mu ne delluwaayu suufiyanke yi daa iman mooy Seydina Ali ibn Abi Talib wala Seydina Hassan ibn Ali nga xamante ne nee na moom mooy premier xutbu pour ñun suufiyanke dañoo jàpp ne moom mooy premier xutbu. alors mu ne wa qaalat suufiyatu bil qutbi wal abdal wa hada min asari al ismailiya wa shia mu ne sufiyanke yi tamit dañuy gëm maanaam dañuy wax bokk na ci seeni wax jàpp ay xutbu ak ay abdal te loolu ci jeexital bu ismailiya moom tamit faru la ci chia waaye moom ci dofam nee na ismailiya wa chia nee na ci jeexital bu ismailiya ak chia jeexital ci tasawuf la li tax ma dugal lii dama leen bëgg a xamal ne mbir mi duwul lu commencé tey duwul lu commencé ci ñoom jaawara ñii ak xale yu ndaw yi maanaam politique la bu Arabie Saoudite teg te objectifu politique boobu mooy déjjiti racinu l'islam complètement maanaam bépp firqa ci l'islam bu dul ñoom ku bokkul ci ñoom ku takkut seen badge rek ñoom déclaré nañ la guerre dañ lay génnee ci l'islam yaakaar naa jarut may guddal ci wax naka lañ jàppee ñoom chia parce que pour ñoom nekk yahud moo gën nga nekk chia yi ñoom loolu lañ jàpp Ibnu Taymiya wax na loolu du benn yoon du ñaari yoon nekk yahud moo gën nga nekk chia yi nekk ci diine yahudiya moo gën nga nekk ci mazhabu tashayyu léegi bu fekkee ne chia loolu mooy palaasu chia ci wahabiste yi ba pare ñu jël chia ak tasawuf di leen gam-gamle ba naan ñoo bokk ndey ak baay mooy ne kon nekk sufiyanke ak nekk yahud benn la pour ñoom maanaam wàccuwaay bu ñu wàccee chia rek dañ fay wàccee tasawuf kon lépp lu ñuy ñëwati di mën a wax naan sufiyanke yi ñu baax lañ ci ahlu sunna lañ bokk dañuy fen gëmuñu ko wa ma tux fi suduruhum akbaru yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim te tout semaine passée xaw ma ci semaine yi ñu génn ngeen fi def benn séminaire Abdoulaye Baba Dieng organisé woon ko séminaire bi li doon objectif bi mooy leeral nax yi nga xamante ne nee nañ chia ñu ngi koy nax shababul mutasawifin ba pare ci biir séminaire boobu foofu lañ doon waxee naan suufiyanke yi ak salafiya yi ñoo gën a jege parce que ñoom ñëpp ci ahlu sunna lañ bokk comme nañ dajee xeex chia te loolu moo nekkoon objectif séminaire bi léegi tey ngeen ñëw di fen di dajale seeni sëriñ di bind naan chia ak tasawuf ñoo bokk ndey ak baay léegi leeral leen ñu ndax li benn base wax nii mooy dëgg que ne chia ak tasawuf ñoo bokk ndey ak baay wala li ngeen doon fen ci seen séminaire bi naan chia ak salafiya ñoo gën a jege que kii kon suufiya ak salafiya ñoo gën a jege que suufiya ak chia ban moo ciy dëgg il faut kenn ci ñaar yi nekk fenkat wax leen ñu kan moo ciy fenkat bi. alors balaa may ñëw ci toppaat wax yi ma bëggoon na leeral rek que ne gis ngeen ne kon nekk chia yi pour ñoom duwul mooy ngay saaga saxaaba yi. maanaam mën nga nekk ab chia yi sans pour autant nga saaga benn saxaaba nekk chia yi pour wahabiste yi duwut mooy nga ñàkk reconnaître xilaafa ñetti xulafaaw yi maanaam mën nga nekk chia yi sans pour autant nga bañ a sans même bu fekkee reconnaître nga seen xilaafa ñoom ñett mën nga nekk chia yi ba tey parce que gis ngeen fii li mu wax ne moo boole suufiya ak chia tuddut fi saaga saxaaba yi tuddut fi ñàkk reconnaître xilaafatu ñetti xalifa yu màgg yooyu tuddul fi saaga ummul muminina Aïcha tuddul fi dara lu dul ne boo jàppee Seydina Ali mu nekk sa xudwa ak Seydina Hassan rek kon yow chia yi nga maanaam le fait que nga jàpp Seydina Ali ak Seydina Hassan ñu nekk say xudwa rek yow chia yi nga léegi bu fekkee lii mooy tashayyu yàlla nañu yàlla rey ci tashayyu boobu ñu dund ci dee ci dekk ci parce que politique bii moom ñun duñ ko nangu Seydina Ali ibn Abi Talib duwut xudwawu chia wala tasawuf kese xudwawu bépp jullit bu baax la yonentu bi alayhi salaatu wassalaam moo ne laa yuhibbu aliyan illa muminun wala yubgiduhu illa munafiqun
Seydina Ali kenn du ko bañ ko dul naafiq kon boo jàpput Seydina Ali mu nekk sa xudwa yow naafiq nga du moment que nga jàpp ne yow jullit bu baax nga rek Seydina Ali sa xudwa la war a doon Seydina Ali nag kum nekk sa xudwa Seydina Xasan dina nekk sa xudwa parce que wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay Seydina Xasan wàññiwul dara ci li baayam nekkoon huwa sayyidu shababi ahlil janna léegi yéen ngeen mën a am ñàkk kersa taxaw di wax ne li boole sufiyanke yi ak chia mooy ne Seydina Ali ak Seydina Xasan ñooy seeni xudwa mais Seydina bu fekkee loolu la kon loolu moo boole chia ak mbooleem jullit yu baax yi ci àdduna bi lu dul wahabiste yi naafeq yi parce que yéen moom ay naafeq ngeen loolu xam nañ ko wahabiste naafeq yi kese ñoo dul jàpp Seydina Ali mu nekk seen xudwa waaye ku baax ku ne di nga jàpp Seydina Ali mu nekk sa xudwa jàpp ahlul bayti ma ne jàpp ahlul bayti alayhimu salaam ñu nekk suñuy xudwa nag loolu ñun suñu fierté la dañ koy wax ci kaw kum neex nga dégg ko kum naqadi nga fatt say nopp waaye ahlul bayti suñuy xudwa lañ te loolu yonentu bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu ko sant dinaa ko génnee ci nas nañ dem ci xadis la boo xamante ne ñëpp xam nañ ko kudul koo xamante ne naasibi la ñëw na ci téere yu bëree bëri boo demee ci musnad ibnu jaat mu ngi ci ibnu abi shayba ci musnadam ak ci musannafam ahmad ibnu hanbal ci fadailu saxaaba ak ci musnadam abdu ibnu humayd ci muntaxabu musnadam tirmisi ci sunanam ibnu abi aasim ci sunnaam nasaa'i ci sunanam abu yaala al mawsili ci musnadam alxakimu tirmisi ci nawaadirul usul taxaawi ci sharx mushkilil asaar ak sharx maani ajuri ci sharia tabaraani ci ñetti mujamam yi al awsatu ak kabir ak sagir xaakimu ci mustadrak abu naim al asfahani ci xilyatul awliya ibnu bashar ci amali shajari ci tartibul amali bagawi ci sharxu sunna ibnul asir ci jaamiul usul hindi ci kanzul ummal haysami ci majmau zawaid ak ci kashful astar ak yeneen téere yu bëri yoo xamante ne ni lim jeexalu leen ñoom ñëpp luñ riwaaya xaaral ñu jël benn ci riwaayaat yooyu muy bi nga xamante ne ni Tirmizi indi na ko te Albani tasxiix ko Tirmizi mu ngi wax ci xadis numéro 3786 nee na yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne yaa ayyuha nnaasu inni taraktu fiikum maa in axastum bihi lan tadillu kitaaballahi wa itrati ahla bayti Albani wàcc ci suuf ne saxiixun yonent bi nee na yéen nit ñi man bàyyee naa leen loo xam ne bu ngeen ci jàppee du ngeen réer téere yàlla bi ak sama njaboot gi aalul bayti léegi bu dee yonent bi moo ñu bàyyee aalul bayti sufiyankee ñëw jàpp aalul bayti te aalul bayti seen bopp ginnaaw yonent bi mooy Seydina Ali ak Seydatuna Fatima ngeen ñëw taxaw di ñu ayibal naan fa marji'uhum daa'iman min as-sahabati huwa Ali ibn Abi Talib aw al-Hasan ibn Ali mais dañuy xam ne yéen da ngeen na jàngul wala da ngeen na nekk ay naafeq wala da ngeen na nekk di nelaw mais aalul bayti commencé guñ leen a jàpp sax bu fekkee loolu mooy ñuy def tashayyu bu leen neexee oowee leen ñu yahut yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko digal te Albani moo tasxiix hadis bi mu ngi ci téere yëpp ma la wax dinaa la dugalal léegi ci Tirmizi ak tasxiix bi Albani def hadis baa ngi nii yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama di ñu wax ne bàyyee nañu loo xam ne buñ ci jàppee duñ réer kon jàpp Seydina Ali dafay musal nit ci réerange jàpp alul bayti dafay musal nit ci réerange te yéen xam ngeen ne ay gént la ngeen nar a taxaw wax ne yéen ñu gën a fonk alxuraan suufiyanke yi ni ñu fonkee alxuraan ci kaw suuf amul benn mbindeef mu ko fonkee ci jullit ñi ndax suufiyanke yi rek ngay gis xale bu ndaw mokkal alxuraan bind ko béqi ko yéen seen ilimaanu Màkka yi sax mënuñoo béqi alxuraan léegi benn base continué na di wax ci ay waxu dofam nee na yoo yaay li nga xamante ne moom moo boole chia ak suufiya nee na kama axada suufiya masalatu l isma wala masalatu ismu l wali min alchia alladina yaquluna bi ismati l aimma nee na sufiyanke yi dañoo gëm ne xam nga lii moom fen la benn base dafay fen fii man maa ko wax
bu dee fenut ñëw leen ngeen saxalal ma ko nee na sufiyanke yi dañoo gëm ne seen waliyu yi ay maasum lañ te loolu ñu ne ñu ngi ko jëlee ca chia yi nga xamante ne dañoo gëm ne seen aimma yi ay maasumin lañ lii fen maxt la ñun ñooy mutasawifu na yi wala ñun ñooy taalibe mutasawifu na yi amul kenn ci ñun ku gëm ne ay sëriñam ay maasum lañ indil leen ñu benn téere ci tasawuf bu wax ne sëriñu tasawuf diw maasum la man nag bil muqaabil dinaa la indil léegi fu ngeen waxee ne yéen ibnu taymiya du juum ibnu taymiya maasum la pour yéen wax yi yëpp dinañ ñëwaat ñu topp ko benn par benn ibnu taymiya dinaa leen indil fu ñu waxee ne maasum la waaye ñun ñu ngi leen di taxaddi fan lañ waxee ne suñuy sëriñ ay maasum lañ xadis baa ngi nii ci Tirmizi Albani tasix na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu dénk njabootam gi ak téere yàlla bi te ñun ñoo gën a jàpp ñooñu njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp nañ leen suñu téeméeri loxo ak juróom-ñaar bu amee tur bu gën a xeeñ ci bu leen neexee ngeen taxé ñu ko bu fekkee pour loolu la alxuraan moom xam ngeen ne yéen sax da ngeen di gént pour wax ne yéen a ñu gën a fonk alxuraan parce que mutasawifa yi ni ñu fonkee alxuraan amul mbindeef mu ko fonkee ci kaw suuf ci tasawuf rek ngay fekk xale bu ndaw bu amagul fukki at ak juróom mokkal alxuraan bind ko béqi ko yéen seen ilimaani Màkka yi sax mënuñoo béqi alxuraan léegi benn base continuer ci ay waxu dofam di wax ne kama axada suufiya masalatu ismati lwali min achia allazina yaquluna bi ismati l aimma nee na comme ni nga xamee ne sufiyanke yi dañoo jëlee masalatul isma maanaam wax ne wali yu maasum la te lii moom fen la kazibun mahd bu leen naqadee ngeen génneel ñu ko ci téere mutasawifu na yi maa ngi leen di défier ban mutasawif moo wax ne wali yi ay maasum lañ nee na loolu ñun dañoo gëm ne suñu wàllu yi ay maasum lañ te loolu ñu ngi ko jëlee ci chia bu fekkee loolu la dinaa leen indil man fu ngeen waxee ne yéen ibnu taymiya du juum ba pare bind ko seen téere yi ibnu taymiya du juum te ku dul juum kooku mooy maasum léegi ñun waxuñ ne suñuy wàllu yi ay maasum lañ ñu ngi leen di défier ngeen génne ñu kan moo ko wax lii moom fen la wu tooy xepp woo xam ne benn base moo ko fen waaw ginnaaw bi ñu saxalee ne benn base dafa fenal sufiyanke yi fii que ne ñoom dañoo gëm ne wàllu yi ay maasum lañ ba pare di ñu tuumaal ne loolu ñun ñu ngi ko jëlee ci chia léegi maa ngi nii di leen indil foo xamante ne wahabiste yi ñoom dañ fay saxal ne ibnu taymiya maasum la boo delloo ci al uqudu duriya min manaqibi ahmad ibnu taymiya bu ibnu abdulhaadi ci page 530 mu ngi fay indi ne yaa aaliman bi nuqulil fiqhi ajmaiha a anka tuxfazu zallatin kama zakaru nee na yow mi nga xamante ne yaa xam mboolem toxalu fiq yi ndax yow la ñuy wax ne yaa juum ndax yow la ñuy jàppee ay njuumte maanaam ibnu taymiya moom kenn du jàpp ci moom benn njuumte kon ibnu taymiya du juum ku dul juum maasum la ibnu abdulhaadi continue ci page 494 waxaat ne salafiste yi wax nañ ne ibnu taymiya huwa fi rutbati nabiyina fa alam hakaza axbara nabiyu ittihaami nee na ibnu taymiya ci martabaay yonentu yi la nekk te ñun xam nañ ne yonentu yi ay maasum lañ kon ku nekk ci martabaay yonentu yi kooku tamit maasum la léegi yéen a ngi nii di wax ne seen sëriñ bi ci martabaay yonentu yi la nekk seen sëriñ bi kenn du jàpp ci moom njuumte ba pare benn base ñëw ci téeréem isaaru tawxid di fenal sufiyanke yi naan sufiyanke yi dañoo wax ne seen wàllu yi ay maasum lañ balaa ngeen di lijjanti ji potu ndaalu njuumte lu nekk ci téere yi ñeneen wala ci firqa beneen lijjanti leen seen géeju océan wu njuumte yu nekk ci seen téere yi comme ni ñu gëmee ne cheikh sidil haaji malik donn na cheikhu tidiane te amut ak moom benn alaaqa ci wàllu deret comme ni ñu gëmee ne Baye Niass donn na cheikhu tidiane te amut ak moom alaaqa ci wàllu deret affaire bi jiddi laa bi jaddi bu la wàllu yàlla juree te tëjuwoo jaamu yàlla sellal jub doo ko doon affaire bi dañ koy liggéey ngeen taxaw fii di bind ay fen naan wayete waa rasuna zaama te loolu nee na ñu ngi ko jëlee ci yaa léegi maa ngi leen di défier ñii ma leen fi tuddal sànq wax leen ma kan lañ doon Sidi Abdul Qadir ndax baayam la doon wala ndax kan la doon ban ci doomam yi ñoo ko doon Sidi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu ndax baayam la doon wala ndax maamam la doon ban ci ay doomam ñoo ko doon ma yaakaar ne bi mu fi jugee sax Sidi Ali Tamasini moo nekk xalifaam Baye Niass radiyallahu anhu ci boppam bi mu fi jugee Seydi Ali Cissé moo nekk xalifaam te moom ak Seydi Ali amuñ benn alaaqa ci wàllu deret
ginnaaw Seydi Ali la doomi bàyyi doog a jël xilaafa gi du ngeen rus ngeen taxaw di fen di dajale. alors Diawara am na lu mu wax démb ci audio yi ma dugal sànq ci téere bi la ko jëlee benn base a ngi nii di wax ci isaaru tawxid ci page 36 mu ne wa min al muwafaqat al gharibati bayna suufiya wa chia anna kulla zuama turuq suufiya yarjiu nasabuhum ila ali ibn abi talib nee na bokku na ci dëppoo bu yéeme bu am ci diggante suufiyanke yi ak chia mooy ne mboolem njiitu tariqa suufiyanke yi seenu càllala dafay dellu anna kulla zuama turuq suufiya yarjiu nasabuhum ila ali ibn abi talib seeni càllala dafay dellu ci ali ibn abi talib inna lillahi wa inna ilayhi rajiun xaw ma lan la Seydina Ali def wahabiste yi en tout cas war nañ ñoo wax lan la leen Seydina Ali def maanaam le fait que yow sa càllala ci juddu dellu ci Seydina Ali rek kon yow chi yi nga da nga am alaqa ak chia kon gis ngeen li ma leen doon junju sànq ak ne duwut ne saaga saxaaba yi mooy nekk chi yi pour ñoom duwut ne ñàkk reconnaître xilaafa ñetti xalifa yi mooy nekk chi yi pour ñoom ci tashayyu pour ñoom leneen la loo xam ne duñ ko wax ci kaw dañ koy junj rek ku am bët mën na koo seetlu benn base a ngi nii di wax ne mboolem njiitu tariqa sufiyanke yi seeni càlla la dafay dellu ci Seydina Ali ibn Abi Talib te lii fen la kazibun mahdun maa ngi leen di défier ibnu arabil xaatimi radiallahu anhu wa qaddasallahu sirahu wax leen ma kan ci ay maamam moo ko jokkaleeg Seydina Ali ci juddu ci nasab ibnu arabil xaatimi nañ yem ci kooku kese kon fan la ñëwee jëlee fen wi di wax ne anna kulla zuama ay turuq suufiya yarjiu nasabuhum ila ali ibn abi talib ibnu arabi mu ngi nii amul benn alaqa ak Seydina Ali ci wàllu juddu te pourtant njiit la ci tariqa sufiyanke yi njiit la ci tariqa am na tariqa boppam nee na te waytawaarasuna zaama dañuy doonante njiit gi comme ni nga xamee ne chia al imamiya loolu noonu la ñuy doonante njiit gi fii tamit ab fen la Seydina Cheikh Ahmad Tijaani radiallahu anhu kan la doon ndax dafa doon baayam ndax baayam njiitu tariqa la woon Sidi Abdul Qadir ibnu Musa al Jilaani qaddasallahu sirrahu kan la doon ndax dafa doon baayam ndax baayam njiitu tariqa la woon kan moo ko doon ci doomam yi Moussa wala Abdul Jabbar wala kan Moussa al Kazim Moussa al Qasiyuni wala Abdul Jabbar wala kan moo ko doon ci doomam yi wax leen ñu kan la to ay taalibeem ñoo ko doon ñoom Suhrawari dégg ñooñu ibnu arabil xaatimi kan la doon ndax bàyyam njiitu tariqa la woon Sidi Zaruq kan la doon ndax bàyyam njiitu tariqa la woon Sidi Abdul Wahab Shaarani kan la doon ndax bàyyam njiitu tariqa la woon wala ndax maamam njiitu tariqa la woon ngeen taxaw fii di fen di dajale du ngeen rus di bind ay fen ci seen téere yi seeni sëriñ si du ñuy rus di bind ay fen ci seen téere yi naan wayatawaarasuuna zaama ban zaama la ñuy doon ñun wiraasa bi ñuy am wiraasa ruuxiya la wiraasa nuraaniya la da ngay liggéey jaamu yàlla sellal ba yàlla donnu loola mbootu ab wàllu yàlla comme ni nga xamee ne ñun dañoo gëm ne Cheikh Omarul Fuuti donnu na Cheikhu Tijaani te pourtant amut ak moom benn alaaka ci wàllu deret alors xam naa minutes yi commencé naa bëri te daanaka maa ngi wax lu amul xëy na amul benn njëriñ ma daggu ko fii def ko partie 1 dinaa ñëwaat ci deuxième partie bi incha allah pour bañ a guddal la moo tax ma koy dagg ci wax ji mu wax ne Seydina Ali ibn Abi Talib digganteem ak Xasanul Basri déggeewut ci moom ak wax ji mu wax ne sufiyanke yi seeni càllala yi wérut dinaa ci ñëwaat incha allahu taala xëy na ci benn audio lay doon wala ñaar mais lii benn base wax itam dinañ ko ci tontu nee na sufiyanke dañoo gëm ay xutboog ay abdal danañ ko ci tontu nee na loolu ñu ngi ko jëlee ci chia al ismailiya danañ ko ci tontu incha allahu taala xëy na mën naa mu nekk ci kanam wala mu nekk beneen yoon damay bañ audio yu gudd torop salaamaaleykum wa rahmatullah